kon xam naa mbokk yi bu ko defee dañ koy tëj rek mbir yi nga xamante ne dañ ko sopp ci bisu Iid gi. bu ci njëkk mooy sopp nañu na nga lal gët yow mi nga xam ne yàlla dogal da nga fekk bisu Iid bi na nga gët waaw loolu moom bokk na ci li nga xamante ne dañ ko sopp. mooy masu tiibi fil badani aw fi thiyaabi, moo xam ci sa yaram la moo xam ci sa yére la, waaye kemtalaay la jàppandi rek. waaw togguñ la daal ngay lijjanti parfum ya gën a seer. waaw kon daal na nga xeeñoo lu neex rek. bokk na ci nga xamante ne sopp nañ ko mooy at tazayun, mooy taaru bi thiyaabil jadida, na nga taaroo yére yu bees. waaw bi an yalbasa axsana ma indahu minha, walaw kaanat sawdaa aw xamraa aw xadraa wa naxwi dalika. yére yu bees yi nag deesu ca am xàjjeg seen ci bu ñuul wala bu xonq wala bu wert. boo am tamuy bu bees rek baax na, mën nga koo sol. ndax dañ nekkat bàyyee taaru ci bisu Iid gi te ànd ak nga man ko, loolu bidaa la. waaw kon daal yow mi nga xamante ne yàlla dogal na man nga ko def ko, boo ko mënul nag wàcc na la, defal la nga man fa sa kàttan toll. waaye dañuy bañ rek nga ciy togg ab coono. bari na ñoo xamante ne loolu daf leen faral di dar. ak ëppal ak ñàkk a doylu, wala boog bëgg a dàkk ña am, loolu léeg-léeg dana waral ñu di ca toggoo ay bor. waaw te loolu wax dëgg yàlla mat naa bàyyi xel. nit ki moom toujours rek del def la nga man. waaw toujours rek defal la nga man. la nga mënul moom kenn tegalu ko. waaw ndax alxuraan sax ci wàllum infaax dana woon li yunfiq zu saatin min saatihi wa man qudira alayhi risquhu falyunfiq mimma aataahu llah, ndax kat laa yukallifu llahu nafsan illa ma aataaha te sa yajcalu llahu ba'da usrin yusra. kon yow mi nga xamante ne sa loxo jot na sa gannaaw, defal la nga man. yow mi nga xamante ne sa loxo jotul sa gannaaw nag, defal la nga man rek, bañ cee toggoo ay coono. kon daal at tazayunu, taaroo ci gën daa rafeti yére, loolu tamit bokk na ci li nga xamante ne dañ koo sopp. su ko defee dana dugg ci at tazayun mooy nga wat say mustaas ak li nga xamante ne moo gudd ci sa sikkim, say poqutaan kazalika, naq yëpp na nga ko setal, leeli say wee soccu. waaw yëpp daal boo ko mënee nga def ko. bu ko defee nag tazayun boobu du caagi ne ñin sunnaal ci salaatul Iid rek ñoom ñoo ko war a def. waaw du caagi ne góor ñi war a julli ji rek ko koy def de, waaye sopp nañ ko sax ba ci xale yi ak jaam yi ak jigéen ñi. donte sax dañoo nekk ci seen biiri kër, bëgg nañu def at tazayun. waaye dafa mel ne sunu aada moom képp koo xamante ne pare woo dem ci jullikaay ba, yow doo sañse. waaw kon daal dañuy bëgg rek na nga sañse. boo xëyee nga sol yére bu rafet. waaw nekk ca waañ wi tamit teewulaa sol lu jekk. waaw kon loolu suñ mbokk soxna yi nañ ci bàyyi xel bu baax. la boo xamante ne daal taaru dañ ko cee taamu lool. loolu lépp nag dinañ koy def ngir lan feeñal xéewal ak sunu borom subhanahu wa taala, ak joxe ak cant gi nga xamante ne wax dëgg yàlla daf ñoo war ci sunu digganteeg sunu boroom. waaw ndax teraanga gënta rëy yàlla
mi nga xamante ne moom moo dogaloon am na tam ci ab jaamam am yërmaane ci doomu aadama moo tax mu wettee ko am xar. kon xéewal googu rek moom xéewal la gu rëy goo xamante ni saa bu bis bi ñëwee war nañ cee sant yàlla. waaw wettee gi mu wettee daal Ismaayla xar ma loolu rek dañ cee war a sant yàlla. niki noonu bokk na ci nga xamante ne sopp nañ ko mooy sangu. na nga sangu waaye sangu gi nag ginnaaw fajar moo gën a rafet maanaam ginnaaw bu fajar fenkee. waaw waaye nag ndox mi ngay sangoo na nekk ndoxam mut lax kem ni nga daan sangoo janaaba rek noonu lañ ko bëgg. cangu gi nag du caa gën a yow mi war a julli ji rek mais yow mi nga xamante ne julli ji woo sax bëgg nañ nga def ko. su ko defee nee nañu daal cangaay loolu moom ginnaaw bu fajar fenkee rek nga def ko ci waxtu woowu moo gën. su fekkente ne nag yàlla dogal na yow dafa tombe nga amee janaaba, su boobaa gannaaw ba nga yéeneele ca ngaayal janaaba ji mën nga caa yéenewaale ca ngaayal iid li, ndax ca ngaayal waajib mën naa yóbbaale ca ngaayal mandub rawatina ca ngaayal sunna. waaye nag li tax mu mën a baax mooy da ngay jiital ca ngaayal janaaba ji ba noppi. waaw ndax moom moo ko war a yóbbaale. kon ca ngaay loolu daal boo ko mënee sopp nañ ko nga def ko. sopp nañ tamit booy dem ci julleekaay ba na nga dox. waaw na nga dox bul war lu dul ne da nga am ngànt. su fekkente ne da nga am ngànt nag xëy na am nga jafe-jafe, am nga problème ci say tànk wala ak maga jàpp na la, wala boog fa ñuy jullee dafa sori distance bi, xëy na dugg oto mooy tax nga mën a dab julli ko, waaye boo doon doxal sa tànk amaana sax bala nga àgg dana fekk julli ga jeex, kon mën ngaa war. waaye nag ayut boo jullee bay delluwaat sa kër nga dugg oto, maanaam nga war, moo xam looy war, loolu moom ayut. mais dem gi moom dañuy bëgg nga dox. dellu gi nag bu la soobee mën nga war. sopp nañ ba tey booy dem ci julleekaay ba yoon bi nga jaar booy ñëw nga jaaraat ci beneen yoon, loolu tamit sopp nañ ko. su ko defee xel la bi tax ñu sopp ko nag dañ ne nit ki moom fu mu teg tànkam rek foofu ëllëg da koy seede. su fekkente ne lu baax la danañ la seede, fekkente ne ab safaan kazalik. ngir nag maanaam mbir yalay seede doon ñu bari, loolu tamit day am solo. danañ la seedal sag jaamu yàlla. waaw su ko defee yoon wi nga jaar ba ngay dem ci julleekaay ba ak ba ngay ñibbi yoon wa nga jaaraat bu ëllëgee dañ lay seede. waaw danañ la seede su bisi penc baax. waaw am nañu ci wax yeneen wax. waaw am nañu ci wax yeneen wax. waaye daal ñu jàpp lool rek. am na sax ñoo xamante ne dañ naan ci njëlbeenu lislaam loolu dañ ko daan def rek ngir man cee xupp yéeféer ñi ngir kat ñu xam ne jullit ni ñoom dañoo bari. ndax bu fekkente ne dañoo jaar ci yoon wi bi ñuy ñëw bi ñuy dellu ñu jaaraat dinaan fii dañu fi jaaroon dong fi jaaraat, jullit ñi moom seen lim bariwut. waaye su fekkente ne ñeneen a fa jaaraat nag su boobaa kon dina xam ne kat jullit ñi ñoom bari nañ. waaw waaye daal almuhim li am solo rek mooy ni ñu ko waxee nga defee ko noonu. yoon bi nga jaar bi ngay ñëw booy dellu nga jaaraat ci beneen yoon. bokk na ci yi nga xamante ne sopp nañ ko mooy na nga dundal guddi tabaski nañ ko dundal. buñ ne suba la tabaski ci guddi gi rek, guddi googu moom guddi gu am solo la, nañ ko dundal. moo
moo xam bis salaati da ngay julli aw tilaawatil qur'aani wala ngay jàng alquran aw zikri wala ngay tudd yàlla aw salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wala sax ngay julli ci yonent bi woo ci def rek baax na. ñu ne sopp gi nag des na ko amee ci su fekkente ne da nga dundal sulus bu mujj ba guddi gi buñ ko xaaj ñetti xaaj sulus booba bu mujj ba boo ko dundalee yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yow bis ba nga xamante ne xol yi dañuy dee yow moom sab xol du bokk ci xol yi dee. man axya leelatal iidi muxtasiban lillahi taala lam yamut xalbuhu yowma tamuutul xuluub. bis boobu maanaam guddi gi iid daal képp koo xamante ne dundal nga ko bis ba xol yi dee yow sa xol du bokk ci xol yi nga xamante ne ñoom ñooy dee. bokk na ci yi nga xamante ne sopp nañ ko jullit tabaski boo xëyee na nga bañ a lekk, na nga fekk daal bañ a lekk mooy woor. bu ko defee boo julli jee ba ñëw nag door a dog. su fekkente ne am ngam tabaski ginnaaw boo ko reyee nga lekkaloo ci res wa daat koy doge royee ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam. loolu tamit lu ñu sopp la. moom nag dafa safaanu korite moom balaa ngay dem na nga dog ndax da nga bàyyi ko ci ak koor. kon nag te bis boobu dañoo xaraamal ku ko woor. kon dañu bëgg boo xëyee rek balaa ngay dem ci julleekaay ba nga lekk mbaa nga naan ngir rek firndeel na yow tey moom wóoroo. te parce que nag dañuy bëgg nga royee ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. boo xëyee bu lekk dara demal ba julli ba ñëw door a dog. booy dog nag nga doge ca res wax waaw. niki noonu sopp nañ ba tey bu ñu tàbbee ci bisu tabaski gi bëgg nañ ngay def ay takbiraat dale ko ci tusubaaru tabaski. bisu tabaski gi ca tusubaar ga boo jullee ba noppi ginnaaw farata gi nga def ay takbiraat yi nag mooy allahu akbar nga wax ko ñaari yoon wax laa ilaha illa allah wax allahu akbar ñaari yoon wax walillahi alhamdu. loolu tamit sopp nañ ko. kon takbiraat yi moom ñaari yoon nga koy def. lu dul takbiir yi moom danga koy def benn yoon waaw. laa ilaha illallah ak walillahi alhamdu moom bu ci ne danga koy wax benn yoon, mais takbiraat yi moom danga koy tollanti benn bu ne nga defal ko ñaar waaw. lii tamit bokk na ci li nga xamante ne sopp nañ ko. boo ko dalee ci ginnaaw tusbaaru bisu tabaski bi kazalika niki noonu ginnaaw farata booy julli ba noppi rek na nga ko def. ginnaaw takkusaan na nga ko def. ginnaaw timis na nga ko def. ginnaaw gee na nga ko def. ginnaaw suba na nga ko def. tusbaaraat kazalika noonu nga koy toppee ba ca jullik suba bisu ñeenteel ba. par exemple tey bu fekkonte ne xam nga altine la tabaski incha allahu taala bu julli tusbaar ba noppi na nga ko def altine talaata àllarba. kon alxames boo jullee suba ba noppi foofu nga koy bàyyee waaw. kon day mel ne ñetti bis yi moom foofu lay yeme sëkk waaw. kon daal meloo kàbbar yi ni ñu la ko waxee woon allahu akbar nga wax ko ñaari yoon wax laa ilaha illallah benn yoon. su ko defee nga kàbbaraat allahu akbar ñaari yoon wax walillahi alhamdu moom tamit benn yoon nga koy wax waaw. ba tey bu la soobee mën ngaa wax allahu akbar xam na ñetti yoon rek nga koy def waaw. te nee nañu bii sax mooy bi nga xamante ne moo gën wér allahu akbar ñetti yoon yi. bu demee ci alquran suñu borom sax mi ngi ciy soññ lu bari
ci ñetti fan tabaski yi bu ci ñeenteelu fan ba sax ñuy baril takbiraat ci li yadkuru ismallahi fi ayaamin maalumaat mooy ayaamu nahri as-salaasa ñetti fan tabaski yi kon nañ gën a ciy baril ay takbiraat niki noonu ayaamul maadudaat ñu waxee ayaamul maadudaat mooy ayaamu mina jàng nañ ci alxuraan suñu borom ne wazkurullaha fi ayaamin maadudaatin bisu munaa yi moom mooy ñetti fan yi nga xamante ne ñoo topp ci ginnaaw fanu tabaski waaw kon altine talaata àllarba mooy ayaamu maalumaat talaata àllarba alxames mooy ayaamu maadudaat mooy bisi munaa yi bis yi nga xamante ne ci la xujjaaj yi di nekk Mina kon bis yooyu daal bëgg nañ takbiraat yi moom na nga koy fonk bu baax di ko def di bàkk yàlla ànd ak di ko màggal bu ko defee nag jëmmi suuru korite gi boo xëyee suuru tabaski boo xëyee tamit mooy dem ci julleekaay bi na ngay def kàbbar yi na nga koy def boo génnee sa kër di ko béral nag ba keroog imaam dikk su imaam dikkee nag ba tàmbali julli ga nag nañ ko bàyyi waaw kon mbokk yi xam naa foofu la ñuy yemale jotaay yi ñu doon amal ngir di ko waajale tabaski di ñaan suñu borom subhanahu wa taala nangu lépp te barkel ko yàlla nañ ci daje ngërëmal yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullah